mu ni ma ki nga xam ne tey bu génnee àddina bi topp ko ay maanaam ñépp bëgg koo jox loxo ñépp bëgg koo xam ñépp bëgg mu signé leen yaa ngi dégg lépp li ko waral mooy mës na wéet ba mel ni néew si biir bàmmeelam avant muy nekk si mbumbaay ak riiraan maanaam wéet makaarimal axlaaq dafa jékki-jékki rek déjouer vigilance wu garde pénitentiaire yi daal di taw kooku mooy doomu aadama bi mu dawee nag rëcc amul kenn fi mu nekk nii ba nëgg ni ku ko jàpp loxo fugitif boobu mu wër nag di yàq summa radadnaahum asfala saafiliin di yàq du ne mu koy yàq googu tey jii moo ñu jural ba kersa amatu. zahara al-fasaadu fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas dégg nga ko léegi nag kooku tey jii moo wëlbatiku lu ne mu yàq ko yàq jikko yi yàq mbokk gi yàq nit ñi amee yàq ragal yàlla suufeel am njàng suufeel xam-xam yëkkati maanaam nu mu tudd des choses aléatoires te comme ni ko borom xam-xam boo waxee ne laissons jamais les choses les plus essentielles à la merci des choses qui comptent le moins loolu mooy lan ñun xàmmeetuñu farata léegi nag su ko defee situation boobu la ñuy dund sëñ Ba léegi nag ñu gis aussi que nit ki gëmatul boppam avant gëm gi ak wóolu gi ndax confiance en soi croyance en soi li ko jiitu mooy connaissance de soi. connaissance de soi xam nga nit. bala ngay maanaam kon loolu nag mooy faram-fàcceel. waaw. connaissance de soi après ban mooy tegu ak bi tegu. connaissance de soi. waaw mooy xam sa bopp. sëñ Pape dañ ne ku xam sa bopp xam yàlla. xam sa bopp. ku xam sa bopp xam ki la sàkk xam kilifteefam si yow xam li la war si moom si yow xam li la war si yow si moom. nooy xamee sa bopp. nooy xamee sa bopp mooy déjà nit da ngay bëgg wéet bañ a topp ndaataa tëlluxu dëkk bi ndaataa tëlluxu téléphone ndaataa tëlluxu wutin ndaataa tëlluxu maanaam nu mu tudd les cérémonies et les occasions futiles dafay baax yenn saa yi nga pini sa bopp si ruq nit dafa baax yenn saa yi nga pini sa bopp mooy déglu sa bopp di déglu sa bopp. di déglu sa bopp. sa bopp mooy wax ak yow. sa bopp mooy wax ak yow waaye déglu sa bopp ngir lan ngir xam sa bopp xam sa bopp mooy lan xam yaay kan li la war ak li nga am comme àq ak yelleef. nan nga koy defee. nan nga koy defee mooy man j'aime beaucoup la méditation sëñ Pape damay faral di wax ni la méditation est l'arme la plus puissante qui décroche la connaissance de soi. la méditation maanaam nit da ngay jékki-jékki ba si yàgg wéet benn borom xam-xam daf ni ma Ablaye ma ne ko mu ni ma ki nga xam ne tey bu génnee àddina bi topp ko ay maanaam ñépp bëgg koo jox loxo ñépp bëgg koo xam ñépp bëgg mu signé leen yaa ngi dégg lépp li ko waral mooy mës na wéet ba mel ni néew si biir bàmmeelam avant muy nekk si mbumbaay ak riiraan maanaam wéet kooku nag mooy wéetu solitude mooy wéetu méditation mooy wéetu introspection. noonu la Barack Obama defoon. Barack Obama noonu la defoon xam nga tey jii nit bala ngay xam li ngay sàmm da ngay sàmm ba pare bala ngay xam li ngay sàmm. da ngay sàmm ba pare. da ngay sàmm bala ngay xam li ngay dundal yaa ngi dégg da ngay xam li ngay dundee ba pare maanaam nit bala ngay xam say responsabilité ëllëg da ngaa war a defar sa jikko ba pare defar àddina mu ngi tàmbalee si defar doomu aadama yow tey jii boo amoon les ambitions les plus épanouies et les plus développées dans ce monde commencer par defaru yow ba pare ndax yow en tant que acteur aux défis incommensurables mais boo defarul doo mën a defar li nga bëgg a defar moo tax ma ni en ce 21e siècle le plus grand chantier c'est sa propre personne le développement de sa personnalité waaye en ce 21e siècle le plus grand chantier c'est la droiture et la crainte révérentielle d'Allah subhanahu wa ta'ala doomu aadama dafa war a xam li ko indi si àddina mooy lan ay devoiram ay responsabilités parce que responsabilité ak devoir kenn du ko daw waaye yow noo gisee lieutenant bi ñu yóbbu au front soldat yi mu yóbbu yaakaar ko lool mu wéttali leen defal leen fital leen mu wëlbatiku di leen fetal mooy nga daw bàyyi leen fa
léegi su ko defee connaissance de soi boobu. connaissance de soi boobu dafa am solo. mooy liggéey ci sa bopp. mooy liggéey ci sa bopp. Parce que j'ai vu